wa sahbihi wa sallam wa barak seenu wuute ci masala yi ak jàngale du ak noonoo seenu wuute ci masala yi ak jàngale du ak noonoo du ak iñaanante wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk na ci li mu bind ci ahmadu bnul kawri ad-daymaaniyu lii bi mu musloo ci saytaane tàmbali ci turu yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ñaan na sunu boroom xamal ci julli gi mboolem nit ñi ne muhammadu bnul kawri ad-daymaaniyu ak abu bikri numnu fata alxasaniyu sunu boroom jéggal na leen ci bisub arafa atum shahid naa bi karam te kenn ku nekk ci ñoom ñaar xaw tuut mu alku sababus loolu moo di juumuk ad-daymaaniyu ak weddik alxasaniyu ahmadu bnul kawri fiiroo wut ak a seexu ahmadu tijaaniyu radiallahu taala anhu ci loolu mu doon xuus ci àndu yàlla tabaraka wa taala abu bakrin itam teggin raw na ko ci seex ahmadu tijaaniyu radiallahu taala anhu ci ñàkk wommatu ci tontonteeg ahmadu bnul kawri sëriñ bi àndul ak kenn ci ñoom ñaar radiallahu taala anhu lii moo di dëgg gi nga xam ne amul benn sikk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu am na ku mu bind ci ñoom lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gis naa li dox sa digg ak keneen ci mbirum àndug yàlla tabaraka wa taala li may wax man ci ànd gi moo di jëmmi yàlla tabaraka wa taala mënuta toq ci am xel mu mën a doon mu koy nattale moo tax xuus ci ak àndam day mel ne wuuteeg yahudi ak nasraani yàlla na nu yàlla musal leen ci soxla woolu amul njariñ soxlawoo ci topp yàlla soxlawoo ci topp ndigali ak moytu tere yi moo gën a yey ci xuus ci mbir moomu sunu boroom nee na bàyyi leen ci seenu xuus ñuy fox wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu demaan na faneen ak faneen ba ñëw sëhwatul maayi gi ñuy wax xumaag diggam ak dagana ak podoor doxub bis bu mat la ci ku farlu loolu ginnaaw weeru gàmmu la ca bëgg sa sin tàmbali di wër ci diggante kër yu jegente mbiram nag ak mbirum ñiy ñëw waxtu wu nekk day dolliku ci ak matale daal mbirum sëriñ bi ci ñaari tukki mi moom képp mbirum sëriñ bi ci ñaari tukki mi moom képp moo ko mën a teqantal mbir ginnaaw mbir xew-xew ginnaaw xew-xew bu ko jublu woon lii ak karaama la bi mu nekkee xumaag ci weeru gàmmu wala wa ca topp ci atum jaksasin am na guddi goo xam ne tawati tànk bu metti moo ko dal kenn nelawul guddi googu ñun ñépp fanaan ci wetu ab xaymaam njortunu lenn lu dul génn àdduna mu nuy dëgëral naan dellu leen du aw ay waaye kenn déggul àndut ak xelam ba mu wéree ci suba lanu wax ne musiba mu jóge ci sunu borom la woon jëm ci mbooleem ay àndandoom te bu daloon ci seen kaw ñoom ñépp danañu faatu nee na mu ne ko saa borom lu tax nga jagleel samay àndandoo lii bàyyi nit ñi ñu ne ko yàlla tabaraka wa taala dalaa teg fu kawe nga féete kaw ñépp moo tax mënuta ñàkk musiba mooy jagoo yaa ngi ñoom te amul lenn lu gën a tar lii ma ne ko saa borom ndax mën naa koo gàddu ci ñoom ñu ne ma waaw jàpp ko mu doon ak dënn gu jóge ci asamaan dal ci man ma xëm ñu yëkkati ma ba ci xayma bi yëguma ko kookee ko yëkkati moor xëri ñang radiallahu taala anhu nee na ma jaan la ju ko matt falhamdulillahi ala salaamati wa zafari ab dog ci ñibbisig sëriñ bi ci tukkim ñaareel bi ba mu fa nekkee ba ci guddik gàmmu atum hëg sa sin di guddik ajjuma la cheikh ibrahima fall radiallahu taala anhu jóge ndar ànd ak luy xamle ne bàyyi nañu sëriñ bi ngir mu mën a dellu ci ay dëkkam ci Sénégal mu ñëw ngir dimbali ko ci tuxu gi sëriñ bi tàmbali di waaj di tàggu waa réew ma ba ca ajjuma joojee ca topp di fukk ak juróom-ñeent ci weer wi mu jóge këram soobu yoonu ngaa ñaar gaaya dëkk bu ndaw la nekk ci penkub càmmooy Dagana dex ga romb na ko ñu sàkku ci moom mu julli ci seen jumaa ja ngir barkel ko booba dañu ko doon yeesalaat mu ànd ak seen imaam Moxtaar Saw julli fa ñaari rakkay yor jéggi dex ga ñëw Dagana nekk fa ba ca gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi mu door a dugg gaal waxtu tisbaar wuti Ndar guddi ya mu nekk Dagana dañu ko daan indil ay bernde guddeeg bëccëg bu ñuy indi ndab yi ci guddi gi dañuy taal ay làmp yu leer sëriñ bi ne lii mooy dëggal la ma waxoon ci génn xasiida ci xasaayid yi ma tënke walillaahi mulku samaawaati wal ardi la ma mujj bind ci daarul mannaan tuuba ba ma jotee araf xarfu daadi diftul karima wa ataaba lil qira wala adaalu kassiraaji fil xuraa
sëriñ bi mu yegg see Ndar ci Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu la wàcc guddi am fa ay fan ñëw Luga wàcc fa alxaaji Masamba Soxna boobee la yabal ay liggéeykat ñu dem ci yéen Jolof sanc fa ak kër bala moo yegsi ba mu fa jógee ñëw Ngaañax fanaan ca jàkka ja fa la barabu seen wàlli yu wa nekk jóge fa ñëw kër sëriñ Asan Njaay radiyallahu taala anhu yendu fa fanaan fa yenduwaat ñëw kokki wàcc fa sëriñ Muhammad maami sëriñ Basiru radiyallahu taala anhuma jóge fa ñëw Duriga fa Seex Madun Samba maami sëriñ Muhammadul Murtada radiyallahu taala anhuma jóge fa ñëw kër Baasin fa Muhammad Amina Xumma Jóob jóge fa ñëw ci yéen ci bis yu néew ci tàmbali rakki gàmmu fekk na ñu jot a defar dara ca kër ga ba mu yeggee ci atum hëksasin ba wàcc la ko tudde Daaru Rahmaan nekk fa mbiram ak doxalinam lépp nekk lu jub lool di dolli ko itam ba mu fa nekkee ba ca rakkaati gàmmu wala maami koor ci atum hëksasin la sanc Daarul Quddus ca sowu dëkk ba lu tolloo kilomètre wala lu ko yées nekk fa mbiram nag ni ma la ko waxee woon fu mu toll day yokk ba ca ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit atum lasachin ci baraxlu zaksachin wala ramadan la sëriñ Abdullahi doomam gane àdduna nee nañ ma sëriñ bi moo bind Abdullahi ci aw këyit yónnee ko muridam ba ñuy wax sëriñ Moxtaar Bintaloo muy nijaay sëriñ Mouhamadul Moustapha ne ko mu tudde ko noonu mu tudde ko noona nit ñi nag léegi ñëpp Abdul Aziz yi la ñu koy wax xamuma fu ñu ko jële waaye sunu borom kat ku tedd la te jafe ay mbir bismillah barke borom Tuuba ab dog ci ak jugeem Jolof ñëw Njaarim sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu ci njëlug gaawu ñaar fukki fan ak ñett ci tamxarit atum lësasin la génn jëm si Njaarim julli suba ginnaaw ba mu doxee ay kilomètres yu bari fa mu fanaan yëggul Tuuba ci guddik altine la fanaan Tuuba Daaru Alimul Xabiir fa sëriñ Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhu am muridam bi jàngal te mokkalal ay doom yu mag yu bari ba mu xëyee wuti Njaarim fanaan fa guddik talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer wi ba mu yeggee Njaarim lañu ko wàcc ci ab barab bu dend ak kilifa ga fa nekkal tubaab ya booba àttekatub ñooñ dëkk bi daa dëkk ak moom barab boobee mu nekkoon fa lañ tabax jànguwaayub tubaab bu mag bi ci penku dëkk bi am na ñu ne ci safar ci la sëriñ Ibrahim moom sëriñ bi gane àdduna radiyallahu taala anhu ci weeru gàmmu atum alsasin ci la tuxu dem ca kaw tund wa fekkoon ñu tàmbali ko sanci ci weer wa ko jiitu lii benn muy bis bi njëkk ci weeru gàmmu wala ba ca topp daal di koy tudde albuqaatul mubaaraka pàkk bu ñu barkeel ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori la sëriñ Abdul Ahad gane àdduna radiyallahu taala anhu ci atum balsasin ci tamxarit atum jalsasin la sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu gane àdduna ci guddig ajjuma ci fukki fan ak ñeent ci weeru digg tabaski atum jalsasin la sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu gane àdduna ci juróomi fan ci ramadaan atum hëlsasin la sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu gane àdduna moo bokk ak sëriñ Abdul Ahad ndey ci weeru tabaski atum hëlsasin ci la sëriñ Abdul Samad gane àdduna radiyallahu taala anhu ci rakki gàmmu atum jamsasin la sëriñ Muhammadul Murtada gane àdduna radiyallahu taala anhu ci atum hëlsasin la rëdd ci tànkam bu barkel ba aw rëdd ngir jumaa ji ci guddig dibéer rakki gàmmu fàtte naa ci ñaata fan la ñu tàmbali di gas cëslaay la ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci maami koor atum wëlsasin ci yor yor altine lañu tàmbali tabax ba sëriñ bi moo dugg ca biir paxum xubba ba sëriñ Moxtaar Bint mi ma tuddoon radiyallahu taala anhu nekk ci wetam yor ndab lu def suufus tabax sëriñ bi fob tubbikaay ba tibb ca suufus ban bi ñuy tabaxe wax bismillaahi rahmaani rahim dóor fob aw doj teg ca ban ba fob la ñuy tëje suuf wax bismillaahi rahmaani rahim dóor ko ci aw doj jàng wa iz yarfau ibrahimul qawaacida min al beyt wa ismailu rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim sori tuuti julli ñaari rakka ñaan fa alhamdulillahi ci juróom-ñeenti at la liggéey bi mat ci teewuk sëriñ bi julli na ci ñaari ayit ñaari yoon bu wér maa ngi sikk nag ci yoonu ñetteel wi waaye mosu cee taxawal ajjuma
sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na daa mësuta yéene ak sax ki ci njëkk a taxawal ajjuma moo di mbokkam sëriñ Ibrahima Faati radiyallahu taala anhu ci dëppoog sëriñ Mbàkke Buso ak doomi sëriñ bi ak magi taalibe yi yépp ndax ñoom ñépp dañoo yéenee sax sëriñ bi moo digaloon magi taalibe yi ñu dëkk ak moom njaarim te bàyyi ñi dëgër ci njaboot gi ñuy liggéey ca barab ya ñu nekk di indi ab dund ci ñoom ba ñu ko defee dëkk bi nekk dëkk bu dund lool ami jàkk ak i jàngukaay alxuraan ak xam-xam kaamilub sëriñ bi bis bu set dañu koy wàcce ci buntu këram ñeenti yoon bu ñu jullee suba ñaari yoon ginnaaw tisbaar benn yoon ginnaaw takkusaan benn yoon guddik ajjuma juróom-ñaari yoon mbóot mi ci loolu wallahu taala alam moo di gépp jullik farata gu mu julli ñu yëkkatul ko benn kaamil bu ñu wàcce bëccëg yi julli bëccëg yi ñoo ko moom ak timis wàcce ajjuma yi julli géey ci ay bis gi ñoo ko moom ni mu daan binduloo alxuraan nag képp ku mokkal te rafet loxo ci barab bi dana bind ab kaamil moom képp ci ñetti weer wala lu ko yées ci mbooloo yu ànd wala ñaar ñu nuroo loxo naka noonu ñi nekk ci biti ci taalibe yi tey bind ci seen coobare ak ñiy sàkku dara ci mbind mi ci naar yi ak nit ñu ñuuli weer wu nekk lu mat ay téeméeri kaamil ñooy daje ci moom lu bokkul ak li muy jënd ci ñiy mool xam naa bis boo xam ne juróom-ñetti téeméeri kaamil lañu jënd ci moolukaay yi wenn yoon ci benn jaaykat te loolu bokkul ak téere xam-xami ñoom it dañuy dikk jóge fu nekk ci mbind loxo yi ak moolukaay yi du delloo benn téere donte ñëw na ay yoon donte daa dagg ay cat loolu di leeral ne am na ci loo xam ne sarax la ci jublu di suturlu ci njëg yi loolu lépp bokkul ak li muy séddale ci yelwaan ñi yelwaan di leen dimbali ngir jëm yàlla tabaraka wa taala ba ci borom alal yi sax da leen di jox bari na lu muy séddale junni yu bari lool ci benn bis bokk na ci li gën a yéeme ci lu ñuy gis ak lu ñuy dégg mas nañoo dajale ci 20 ak juróom benn ci ramadaan atum bam sasin nun bindkat yi rafet loxo këyit gu bari nekk fi kanamam ne xam ngeen lu ma bëgg ci yéen ñu ne ko déedéet mu ne dama bëgg ci këyit gi ab kaamil te dama bëgg bala ñoo wax ne terute waa ngi ngeen ne ma kaamil baa ngi di ngeen ko def ñu ne ko waaw mu ne jàpp leen ko nu jël ko séddoo ko am ñuy jël ñaari isib yéwénal ko ci benn bis am ñuy jël ñaari isib bind ko keneen mas ko nu teqali ko ci yor bis boobu ku nekk xam bind xët wu nekk ak baat ba muy yem diggam ak moroomam nga xam ne kenn du yokk wala mu wàññi ci wenn xët wala mu am xët wu kenn bindul ba ci bisub 24 ci tisbaar lamat bi hamdillaahi lépp daje ci loxob sëriñ bi gisu ca lenn lu koy naqari lu wenn bind wu gën a dijji wala mu gën a sew waneen wala xët wu yées wala wu ñu bindul mu sant yàlla lu bari ne mas ngeen a dégg ku bind wala mu bindul ab kaamil ci 3 fan nu ne ko déedéet mu ne alhamdulillahi daal di jàng anni la udiu amala amilin minkum bokk na ci kéemaan yu néew yi lu masa tombe ci man ci menn at te moo di dama doon yër benn téere buy wax ci jaar-jaar yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak maa ngi njortu ne zaadul maat fi hadi xayril ibaad la bi ma yegsee ci ñi daan bindal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak alquran ak bataaxel yi bi ma leen limee ñu mat fukk ak juróom benn mel ne dañoo tàbbal ci sama xol ma xool ñi doon bind kaamil ci ramadaan gii ci nun bindkat yi bi ma leen xoolee ñu toll noonu ma way seeni tur li waaye ci ñoom way itam bindkat yi li waaye ci ñoom am ci taalibe yi ku jël way yi ma jëmale ci nun bindkat yi bàyyi fa way ya jëm ca saxaaba yi radiallahu taala anhum ma xoolaat ñi daan liggéeyal yonente bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ñu mat juróom-ñeent ñoo xam ne ak jigéen ma nga ca te moo di albarakatu ummu ayman ma xoolaat ñi liggéeyal sëriñ bi ca ramadaan googu ñu tol noonu ak jigéen bokk ca te moo di soxna xawaawu saar jibéerub sëriñ bi radiallahu taala anha ma way ñaari xaaj yépp waaye yi jëm ci saxaaba yi lakk ndax kenn sottiwu leen jàppal ñaari way yi jëm ci taalibe yi bindkat yi ak ñiy liggéey radiallahu taala anhum bismillahi rahmaani rahim xaala muhammadul aminu jóob ad dagaaniyu
naaziman li asmaai katabati seyqi alqadim